lu xale yalwaan rek ma góox ko
ñi ci bu yagge mu gox ñu daqat na nan ma nekkal serigne duma ko def tay duma ko def ëlëk bobu gisunu and rafet def looma lo xamni bu ëlëgé ñu mën ci dund bu neex yo xam nga bobu nga xamni na ro fat gatti légui nak yow lima bëgg diñ ko def mu neex la mu naxadel yow lo ci tit yow dama ne la togal fi defal li nga def bul def nga bay lol dong la naam bay tam do gatti sa sang bi nit ñangi tok fi di la xaar Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Togel ni. Mungkin.